shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim maa ngi nuyu ñu fi nekk yëpp d'abord dama jël nuyu presse bi quoi parce que aussi il faut que ay comprendre ne les journalistes liggéey bu àgg Sénégal lu fi àgg rek presse bi def na si loxo donc dañu leen di remercier bu baax a baax seen teewaay ak seen disponibilité mais aussi si kilifa yi fi nekk di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn dañ si am bu baax a baax opposition bi activiste yi ñëpp ci lépp rek ci njëriñu Sénégal te mu nekk dëgg te mu sincère parce que problème Sénégal problème mu sincérité lañ am ko fa pour mooy suñu problème bi sax damay wax ma damay ñëw rek juste pour expliquer en abordant thème bi nga xamante ni mooy wàllu homosexualité damay dugg ci valeur yi su ma wax valeur ku wax valeur rek da ngay indi diine man moom dëgg yàlla je pense que képp koo xam ne mooy bàyyi xel xam nga ni man lépp lu may xeex ci politique mooy pour institution Sénégal yi ñu dugal ci diine bi quoi mu am ci cër bi maanaam diine bi formel combat suñu combat yi mooy diine bi formel te loolu yàgg nañ ko xeex wala seetee man bi ma toogee ak parti bi nga xam ñoo nekk tey au pouvoir ma toog ak Ousmane Sonko teg sama questionnaire moom yi ma ko laaj yoo xam ne boo seetee yu ci bari ci diine moo tax comme moom Maguette Man la moo xam ne Karim dafa bëgg diine moo tax mu indiloon ma xaraam ak dagan boobu mu indiwoon noonu ci fond politique alors loolu bokk na si li nga xamante ni ñun li taxoon ñu jug ñun ñëpp pour ànd ak ñoom parce que dañoo gëmoon ni Sénégal maanaam àdduna moom mënul dem sans diine parce que la religion elle te relie sur quelque chose yow soo reliwul ci dara bu reliwul ci yàlla rek da ngay relier ci dara te yàlla subhanahu wa taala suñu borom dafa bind àdduna bi bind ko ba pare maanaam comme bu la benn entreprise jaayee benn télévision par exemple bu ñu la ko jaayee day am mode d'emploi bu ñu jaayee frigo bi day am mode d'emploi dañuy wax am thermostat heure bii day fay durée bi day tàkk durée bi day fay parce que ki ko defar moo ko xam àdduna bi yàlla da ko bind ko ak mode d'emploi mooy religion pour les chrétiens am nañ Bible bi pour les musulmans am nañ alxuraan parce que yàlla mënul bind àdduna bàyyi ñu dem ak moom suñu Sénégal bu ndaw bi rek ñun bàyyi mu demal boppam dañoo teg constitution ni ñi la Sénégal di doxee ñi la Sénégal di doxee donc kon yàlla ni moom mi ñu bind xam ñu bu baax a baax ñun suñu prophète sallallahu alayhi wa sallam mais bàyyiwul sax ni ñuy naanee ndox kon kooku mënu bàyyi politique léegi dañu war a wax nag bàyyi naan politique chaque fois la koy def ñu naan politique dañu war a bàyyi diine bi ñuy dugal ci politique bi mais adduna yàllaa ko moom alaxira yàllaa ko moom mais yàlla est-ce que dafa bind àdduna pour ñun ñu nekk fi nekkal fi ni ñu neexee am ñu dem yow nga ñëw si adduna am ku la fi indi nga ne nii ngay doxalee yow bokk la moom ni mu waxee loolu mënul nekk sax donc loolu moo pour man Sénégal li ko gën a tardeel mooy dañuy def lépp mais laïcité bi au fait en réalité laïcité bi nga xamante ni étymologiquement laïcité c'est la religion de ceux qui n'ont pas de religion chaque jour moo waxoon te wax dëgg yàlla Sénégal ñun am nañu religion majorité bi nga xamante ni c'est des musulmans aussi chrétiens yi aussi nekk fi ñun am na ñu gëm même ñi nga xam ne ay ceddo lañ sax mais am nañ ay ñu gëm seen wàllu ceddo est-ce que loolu waruñu ci waxtaan ñu xool ni ñun ñi ngi doxee ñoo xam ne baaxul ndax dafa yenn wut maanaam Sénégal xale bu jigéen bu juddoo Sénégal nekk musulman wala muy chrétien tudd Angélique wala mu tudd Aminata dem di jaay boppam di prostitué wu état du Sénégal maanaam nangul ko muy jaay boppam ñu ne ko am nga droit jaay sa bopp bu alkaati dajeeg moom laaj ko carte mu wan nga ko mu ne ko demal légal nga xale bi dem di jaay boppam mais légalité boobu fan la aju amul kenn kuy prostitué wu nga taxaw ci digg mbedd bi bëccëgu dara kam taxaw si média bi ne damay prostitué wala nga dem seen kër ñu xam ñu si ñëpp dañuy laaxatu même su ñu amee ay carte te pourtant état du Sénégal nangu na ko yooyu daf ci bëri yu bari yoo xamante ni li tax ñun ñu daanu mooy parce que dañoo bàyyi yàlla te nag wax dëgg yàlla ku bàyyi yàlla daanu fi yàlla rek moo fi nekk te loolu il faut ñu bàyyi ko xel bu baax suñu problème yëpp mooy ñun dañoo war ginnaaw yàlla bu fay dañoo war ginnaaw yàlla dama koy wax souvent si suñu mbokku catholique yi ñoom ils ont réussi une chose mooy ñoom bàyyiwuñu seen doom yi ak tubaab yi foo dem am na privé catholique te privé catholique dañuy exiger day am abbé bi wala koo xam dañoo jàngale religion bi si xale yi depuis bas âge ñuy ñafe ba xale bi mu màggaale moo tax Sénégal dañuy dégg naan catholique yi dañoo yaru non dañoo topp seen diine rek musulman bu topp sa diine yaru catholique gënu yaru jullit de c'est que catholique moom dafa nekk catholique en fait dafa dañ ko jàngal diine mu màggaale mais musulman moom màggalewul diine moom léegi da ngay gis ay kilifa ñoo xamante ne dañuy taxaw ne ñoom man ne je suis républicain mais en réalité où sont les musulmans où sont les chrétiens parce que république diine la man loolu dama ko gëm damaa gëm république diine la parce que diine moo lay sant nga rey tey réquisition maanaam tey procureur bu defoon réquisition léegi ne dem leen ngeen jàpp kilifa gën a mag Sénégal gendarmerie dañ lay jàpp la fois passée manifestation homosexualité bi dañu am benn moment ñuy
ñuy def suñu manifestation ba heure julli jot lu heure julli jotee après ma ni il faut ñu arrêter manifestation bi ñu dem julli ci après la gendarmerie ne non oto bi mënul taxaw si digg tali bi quoi suñu oto bi ñu yoroon sóoru il faut mu am ñii julli ñuy julli ñii dem ñu dem yeggali marché bi ñii julli bu ñu paree ñu toogaale ñu dem dab ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi ma ne leen loolu du fi amee en tout cas man lu ma am kàddu man Abdou Karim loo xam ne am naa ci tuuti kàddu bu julli jotee ñi koy taxaw parce que dama ko insister même les meetings de Pastef dama xam nag si vous vous rappelez à l'ACAPES dama doon insister trop parce que dañu doon teg sunu teg baaful teg lépp ci wetu mosquée bi te li ma wax ni c'est très important parce que man dafa ñor man su ma duggee espace politique rek lii rek moom ma ñor wax dëgg yàlla te ku ma mënul fekk fii nii wax dëgg yàlla dama dem dama ni à l'ACAPES bi Pastef def ay meeting bi def meeting yi tout le temps la prière à l'ACAPES bu ñu musaan def meeting Pastef yi boobu opposition bi ñun ñëpp dañoo nañ pour jëlee fi nekkoon bu ñu def prière yi foofu sono bi ñuy teg dafa dend ak jumaa ji bu julli bi jotee jumaa ji day noonu doo ko dégg man bu may dem julli ji damay ñëw ba si kii yor micro bi ma dégg ko ndànk ci suuf ma ne ko wàññi leen musique bi ñu stop ñu dem julli ji après ñu yeggali ñu ne ma waaw ba ma dem ci jàkk yi dégg leen ñuy teg Abdou Dine Seck maanaam mu job meeg mu tudd sax mu jàddit rek mu jaaxaan ba imam bi au fait en réalité def naa ko tàkkusaan timis bi ma dem bi ma demee taxaw ci premier stade bi mais j'arrive même pas ñun mënuñu dégg imam bi li muy tari Ousmane Sonko di wax ñu ngi wax rek après ñu teg Abdou Dine Seck maanaam mu seetlu meeg mu jàddit rek mu nangam c'est-à-dire en réalité léegi damay gis ne baax yi war a nekk si jaamu yàlla boobu noonu ñu négliger ko ñun moo tax yàlla dafa am ful yàlla ku ko joxul cëram rek moom mu récupéré ko moom ak koo mën a doon est-ce que am na lu ëpp importance julli amul dama koy wax tout le temps boo koy wax rek ñi même les comédiens tamit dañuy gis si loolu lay tooñ sax quoi xam nga maa ngi gis benn vidéo vite fait benn comédien mooy tooñ di jëndi xar mu ne na xar bi Karim day jënd xar tabaski maanaam na xar bi day jaaloo na xar bi am na diine na xar bi xam nga jënd sax mais alhamdulilah mais li ma bëgg wax rek mooy ban kan moo ñëw dugal diine bi si espace politique bi institution yi religion bi nekk loo xam ne day formel ñu boole diine bi imprégné daara yi jël jàngu bi catholique catéchisme dugal ko ci diine bi imposé ko asaka ñun li ñu gëm ñun état doxee ko loolu dafa am solo trop gendarmerie kay julli boobu ñu doon bañee duñ ko julli ne oto bi day dem man leen oto bi du dem oto bi day taxaw ma tëdd si tali ne leen oto bi day bu soobee yàlla du dem ñeneen ma day dem may leen baax na ma tëdd ci biir ci suufu oto bi ne leen léegi na jaar sama ñu wër ma di wax may leen ne chauffeur bi génnee caabi ji indil ma ko ba noppi après ñuy soog a dem julli ji ñëw eggali suñu manifestation ñu nekk fa coow li bàyyi loolu may leen fii danaay tëdd man bi ñu waxee ba sonn commandant bi dem jël caabi ji wax ma ñëpp ñu julli bi ñu jullee par après dama jëlee poser la question mais la république bu ñu levee couleur yi est-ce que xam ngeen ni boo doxee gendarmerie tëj la bu ñu levee couleur ñëpp a jug taxaw waaye yéen kan moo dee ñu laaj ko quels sont les 4 points cardinaux kan moo dugg ci bàmmeelam rek ñu laaj ko quels sont les 4 points cardinaux wala c'est quoi les instructions ku nekk yow léegi lu tax ñu respecter couleur yi à ce point gendarmerie bi ñu jàpp ko formaté ko ba mu gëm ni république dañ koo respecté parce que gendarmerie ko fa man li ma comprendre mooy les institutions nekkuñu fi gannaaw ma kan lañ fi nekkal ñi am fulla rek askan wi taxaw imposer texte yi imposer ko assemblée nationale bind si liñ gëm askan wi topp gendarmerie toppuñu kenn ñoom institution la ñuy topp kon ñun ñu dëggalee suñu kii rek gendarmerie da koy topp kon ñun ñoo dëggalul suñu kii léegi ñuy lever couleur yi kenn du dem kenn du dox ku wax ñu jàppal ku wax ñu dëgg yàlla ji dina ko ku màgg a màgg ñuy noot di woote ñëw leen julli jot na ñu ne nañ dem doxi suñuy soxla kañ la Sénégal du baax c'est nañ séenee si ñun ci diggante ak suñu borom parce que au fait en réalité la politique c'est religion mooy politique les prophètes dañ doon politique divine bi la politique boobu mooy politique bi nga xam moom la yàlla santaane parce que adduna bi dañu fi indi pour ñu nekk bu mucc ay pour mën a jaamu yàlla politique tubaab bi dañ ko teg ñoom dañoo toppandoo loolu ne nañ fi nekk mucc ay mais li leen taxoon a jóg mooy après ci la Machiavel bi dugg la Machiavel bi dugg gars yi moom la ñuy soo ko boo xoolee xam ne moom la ñuy moom Machiavel la ñuy politique Machiavel loo wax mu ne la wax mën naa koo def asamaan mu ne damay yëg boo soxlaa kii mu ne waaw daal yu bees mu ne ñoom naa ko loo soxla mu ne la waaw mais moom la jot ci pouvoir bi rek parce que en réalité li tax loolu di am mooy léegi ki nga xam ne da ngay wax moom ñàkk diine baaxul waxuma amul diine nag mais dama ni nit bu ragalul yàlla ci muy wax ñeme naa jël engagement bu ne moo tax yéen caaman sala salam dafa ne mu ne kuy fenn bu kenn jox cër kuy fenn bu kenn jox benn responsabilité ku amul diine bu nga jox dara képp koo ne daa baax yow nga ne kii daa baax te gisoo ci moom diine yow yaa baax rek yow yaa baax yow ñu naan dafa baax léegi mu ñëw ci homosexualité vite fait maa ngi guddal
ok vite fait maa ngi jégalu rek maa ngi guddal ma daaneel homosexualité vite fait. Maintenant on parle de l'homosexualité par exemple. Homosexualité ñun bi ñuy créé collectif noir l'homosexualité période Macky Sall en 2014 ñu def 11 ans si ren bi ñu koy créé dañ ko créé woon parce que dafa amoon ay góor jigéen yoo xam ne dañu doon takkante Kaolack bi ñuy takkante foofu la police les a infiltrés bi ñu leen infiltré après ñu am ñu si jàpp bi ñu leen jàppee ñu tëj leen ci prison bi quelque temps ñu ne di ñooñu bàyyi nañ leen période boobu Sidiki Kaba moo nekkoon ministre de la justice Sidiki Kaba moom droit de l'homme la xam nga droit de l'homme en fait c'est pas des trucs qu'on apprend da nga koy gëm la ay principe la quoi da nga koy gëm Sidiki Kaba est très respecté ci droit de l'homme au niveau international alors bon mu am pression wu association homosexuelle yi après homosexuels yi dañ leen bàyyi ñu génn après ñu génn leen dëkk bi bi ma ko yëgee c'est moi qui a appelé en décembre jikko bi ngeen di dégg nii man maa ko créé chaque fois ma koy répété c'est bien de le répéter ne ma woo leen ñoom ñëpp bàyyi ma woo leen ñu imam yi ñoom ñëpp ne leen ñëw leen ñu teg loo xamante ni day défendre Sénégal ci ay valeurs ñu teg ñu tuddee ko collectif non à l'homosexualité moo ñu dox ba tey mu nekk ànd sàmm jikko maintenant ñoom engagement yi ñu jëloon parce que dans l'histoire musul am homme politique bu jël engagement ne man su ma taxawee je criminalise homosexualité musul am homme politique bu taxaw ne man damay criminaliser homosexualité musul am suspension ko la am moo ko wax ne man ñun dañuy criminaliser expliquer parce que ñun suñu discours yëpp depuis 2014 ñu ngi wax di xeex bu ñu criminaliser góor jigéen ñoom ñu ñëw nañu nag li ngeen war a xam sax mooy Macky Sall dafa yor agenda góor jigéen Macky Sall dafa am programme dafa jël xaalis góor jigéen Macky Sall bu mos a criminaliser góor jigéen Macky Sall dem international wax au moment ñëw fi Macky Sall wax ñu ne ko li nga wax day ñëw parce que ñun dañoo gis ni yow da nga war a jël position taxaw carrément ne Sénégal dañuy criminaliser homosexualité parce que waxuñu wax légaliser waxu criminaliser la ñu wax alors ñoom ñu campagne ko ba ci 14e législature ñëpp gis nañ ko te góor jigéen wax dëgg yàlla li ñuy xeex c'est pas des trucs personne du ay nit kuy tàng loxo du jigéen bi jigéen lu ko non agenda LGBTQ ak lu yëpp teg ko nouvel ordre mondial ñuy xoolee benn bët ñu ne dañoo bëgg dugal imprégner homosexualité ci partout dans le monde dugal ko ci parlement yi mu am ay association homosexuelle am ay députés yuy représenter homosexualité ñu koy dugal ci UNESCO ci enseignement bi di ko dugal ci système yëpp di ko def ci constitution yi ONU dafa am agenda bu bees am des nouveaux droits pour góor a góor mën a sëy léegi maanaam dépassé nañ loolu ñu ngi ci góor a góor la ñuy sëy mais léegi am nañ droit adopté doom ñoom doon programme yooyu nag ba soo ko ñëwee taxaw ne moom ba muy wax ne du jël xaalisu FMI doyewuñ ko dara xaalis banque mondiale doyewuñ ko dara ba mu commencé encaisse xaalisu FMI laa ne borom jëleen yat yi dina nangu góor jigéen wala du si def dara parce que FMI ak banque mondiale dañu am seen programme bu fait dafa am loo xamante ni loolu moo daloon Macky Sall ba moom au moins doon na jël sax ne leen mais fee ngeen di yam ci réew mais moom bi bon mooy moom mi doon bañ ne du jël xaalisu FMI ak banque mondiale moom bi gën a bon la rek dafa rëbb xam nga rëbb mooy sukk moom dafa noonu révolutionnaire ñoo naan ko léegi dañ naan ko xoolal fee mu xool fee gëmmal fii mu gëm fii ñoo ko fee ñoo dem fii tëddee nii mu tëddee nii moo tax il faut Sénégal yi comprendre du ay problème mu am il faut faire très attention parce que mooy politique Sénégal bu gën a am complexe niveau international pourtant ils étaient déclarés révolutionnaires mais ñoom ñoo gën a am complexe envers les puissances donc loolu laa bëggoon daal wax maa ngi jégalu bu baax a baax ci guddal bi ñu remercier baax a baax ci tawaay jërë ngeen jëf